ah kii de Serigne Mansour moo ko may wérd borom daara ji waaye borom daara ji ñaan naa ko ba may na ma ko danaa ko teral ba mu xam ne mayit am naa teraanga wala yi dañuy ñaanante ci seen biir pour telalante seeni taalibe moo tax Seydina Cheikh ne la wali yi boo gis ci sama tariqa bi muqaddam boo ci gis ormal ko comme muqaddam bi la jox tariqa bi buñ lay jox charte tariqa bi dañ la koy wax ndax boo ëllëgee mën na law bàyyee sa sëriñ ne ñaan sa sëriñ ne ko may ma teral ko ci sama barzaq balaa nga koy accueillir mooy laalaa Abdou Aziz su wax Sëriñ Maodo Malick Sy doomam ci gënt Mawlana Cheikh Al Hadj Abdou Aziz bi mu demee daf ko ne waxal nit ñi ne leen ñaari yóbbante la ko yóbbante waxal nit ñi ne leen niñ yaakaar ne fii noonu la yombewu ni am na ñoo xam ne bi ma ñëwee ba tey bañ dee ba tey yàlla bàyyiwu leen mu ngi leen téye woon te ay wali yu lañ waaye du ma yegsee la leen yàlla door a baal ci sama barke mu ne ko te yàgg nañ fi lool ma gëmee ci li oustaz Malick Guèye bu Thiès daan wax te ñeent fukki fan la rawanteeg Maulana Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz ñeent fukki fan la rawanteeg moom keroog ñeent fukki guddi yu El Hadj Abdoul Aziz keroog la oustaz Malick Guèye ci Thiès génn àddina yàlla def bi mu génnee àddina balaa muy génne àddina semaine yooyu yëpp boo ko mosee nuyu ji te boobu sëñ Abdou demagut danaa wax ne jamono bii ñu toll de li ma yàlla won ma gis ko barzaq ku fa dem amatul maa rabbuka man rabbuka maa kitaabuka man nabiyuka amatu fa ma ne ko góor gi lu fa am bon mu ne ko yegg dañ la naan ndax xam nga Abdou Aziz boo nee waaw ñu ne nga jàllal boo nee déet ñu ne la toogal bi Abdou Aziz xam la billaahi wallahi tallaahi oustaz Malick Guèye moo ma ko mu dëppoog li sëñ Maodo wax doomam mu ne ko am na ñoo xam ne bu ñu yaakaar ne fii ñun yaakaar ne ñun la yombeewu ni mu ne ko am na wali yoo xam ne fekk naa leen fii yàgg nañ fi lool yàlla bàyyiwu leen bi ma ñëwee la leen yàlla door a bàyyi moo tax Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ne sama wali yu sama taalibe ñoo ormal muxaddam yi ci tarixa bi yëpp beneen bi Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz ne Hadj Malick Maodo mu ne ko waxal nit ñi ne leen ba ma ñëwee ba tey yeggaguma sax ci sama loxol bàyyi pour mu gànnale ma mu ne ko maa ngi ci loxol Seydi Aboubacar Sy ba ma ñëwee ba tey seetal la mu ne ko day wane it cofeel bi ma moom ci sëñ Babacar Sy mu ne ko bi ma ñëwee ba tey maa ngi ci loxol sëñ Babacar Sy mu may berndeel yeggaguma sax ci sama loxol bàyyi El Hadj Malick mu ne ko beneen bi nag yàlla wan na ma fi ay mbubbi leer mu ngi ko jal ne na képp ku ma soppoon bi may dund bu ñëwee fii fekk si ma dinaa ko solal ci mbubb yi benn sëñ Abdou yàlla ko dimbale waaw te orma rek ko may nag la xam-xam ba di bari wilaaya ga la muy réy orma ak teggin moo ko may li mu am fonk ñëpp teral ñëpp